On est en direct sur la page officielle du président Ousmane Sonko. Diallo, viens commenter s'il te plaît la situation, ce qui se passe. Ce qui se passe, c'est que nous sommes au Barabou Serigne Touba. Fi nga xamantene Serigne Touba def na fi 3 jours fii nii ci Taïba Ndiaye. Fii la ñuy ñëw. fii la ñu ñëw président Ousmane Sonko waroon dugg fii nii comme ni ngeen koy gisee noonu mu ziar fii parce que bërëb bu sell la il paraît que Serigne Touba ci boppam ñëw na fi def fi ñetti fan fii nag la ñu nekkoon donc fii la ñu sànni tout à l'heure les lacrymogènes ngeen koy gis noonu gis ngeen ko en live c'est ce qui se passe présentement fi nga xamante ni moom mooy Taïba Ndiaye donc ñu ngi Taïba Ndiaye dugg nañ Taïba Ndiaye gazé nañ équipe yi gazé nañ convoi bi à la fin ñu tere leen dugg biir Taïba Ndiaye après quand le convoi s'est replié pour ñëw fi nga xamante ne moo di bërëbu Serigne Touba fi nga xamante ne def na fi ñetti fan di wéet ak boroomam c'est président ñëwoon fi pour ziar si bërëb bi waaye itam sàkku si ñaan waaye fii itam la ñu continuer gazé waat ñi nga xamante ni moom moo di convoi bi. Présentement président Ousmane Sonko mi ngi ci biir bërëb bi mi ngi ci biir bërëb bi donc loolu moo fi amoogum. sànni ko grenade lacrymogène xamuñu maire bi doom jàngi fi xamul dafa dee xamul nan la fan lañ ko teg. leen waa trop leen waa trop merci voilà gars yi gis ngeen Abass laa leen xaalaloon micro bi noonu moo doon wax ak yéen voilà léegi président Ousmane Sonko moom mu ngi kii ni ci bërëb bii nii waaw mu ngi ci bërëb bii nii président Ousmane Sonko mu ngi ci bërëb bii nii bu ñëwee ils n'ont pas payé les gens Abass laa leen yéen n'importe quoi c'est bon ana kii Kay boy ay fële nan wiiri ko jël boy ay fële Ousmane Sonko mi sell mi su ma ko demal ñëpp bind
حمدي والشكر لمن كل به سار له رضا دون سخط هند صرصار له ثناء ورضوان بالعصا مسخادني من والدي منازل لله كلي لدى أبار مكرومة منها ارتحرنا وفيها جم منزل إن الذين إلى صرصار خصدوا زيارتي فاروه دار أو زار نيجي توبال يالا سونو borom diko jéglu bépp bàkkaar buñ xam ak buñ xamul di ñaan ci barkeb yonent bi salaay salaam ci barkeb Serigne Touba ci barkeb suuf si teg si Serigne Ousmane Sonko mii yow yàlla ñu ngi ñaan élection yi ñu jëm yal na ca am ndam te bu ca amee ndam yal na sedd guy bu seddee guy yal na jariñ mboolem koo xam ni ab jullit la ci kaw suuf rawatina waa Sénégal ñu koy ñaan ci barkeb Serigne Touba di ko ñaan ci barkeb allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa ala ali bayti na ñëpp ne amin da ngay falu de di nga falu de moom ba nga ñëwee tee ba ñaa nga falu mele ko mu jàll mele ko mu jàll ñaan ci sa soxla président ñaan ci loo soxla ñaan ci loo soxla may leen ko espace may leen ko espace yow rek la ñu topp ñun yow rek la ñu topp barki seen billaay Ousmane Sonko ci dara ngay Seydina Mohamed yàlla nga falu yàlla nga falu yàlla nga falu yi nga xamante ni tey moom mooy Taïba Ndiaye ñëw na gis nga ko waaw sa waay code bi bu ko di joxe non da nga ci sa xaar rek ko joxe ko pro bo dara war bo noppi waay oh gaay gaay di waaji génnaat moom mooy saa ci rëppee bi teg ko ci suuf daal wala moo daaj kenn waaye alma sama mool bi fii sama wet na ma dégg Abbas ay gars est-ce que duñu xaar foofu daa mel ni gars fa lañ jaaraat dem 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 man nañ koo teree génn nit Ils sont en train de faire la communication du Nemmeeku Tour comme d'habitude.
tour président Ousmane Sonko ñu benn dëkk bu ñu naan Taïba Ndiaye dañ ñëwoon président Ousmane Sonko dem bëgg a seeti ay ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay partisans ñu ne ko foofu mënoo faa nekk li nga xamante ne tey moom mooy kanamam nga xam ne président Ousmane Sonko dafa mujjee wàññeeku comme que mënut a egg foofu mën a xaar ma wàññeeku dem ziare ji li nga xamante ne tey moom mooy barabu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul mais terewul foofu ba tey gazé nañ ñu ko li nga xamante ni tey moom mooy ay lacrymogène yaakaar naa ne ñun dañoo nekk ci Sénégal mais dañoo mel ni ñi nga xamante ni tey ñun ay doxandéem lañ ci dëkk bi parce que yaakaar naa ne lii nga xamante ni actuellement moom la ñuy dund fii ci Sénégal buñ nekkoon ay Malien duñ ko fa dund buñ nekkoon ay Burkinabé duñ ko dund mais comme que ay Sénégalais lañ ñu ngi koy dund yéen a ngi leen di gis ñu ngi noonu di armé wu yéen a ngi leen di gis waaw waay ñu ngi nii de gendarmerie ñu ngi noonu di armé xam naa ne comme d'habitude rek dinañu gazé comme d'habitude waaw. gis ngeen dispositif sécuritaire bi la gendarmerie donc ñu ngi nii. c'est confirmé. sonn na daal moom ñëw na ñëw nee na yaayam dee na xam naa ne nag yaayam kon sonn na la tax lu tiit ba ñëw fii ne ñuy rey nañ sama yaay kon xam naa ne yaay ji sonn na yaay ji sonn na na daal ci sant bi ñu ci xibaar yi ñu jox mooy sant nañ la seen bi nga xamante ni mooy benn maire doomam nag ñëw na ba ci barab bi jooy na jooy métti ni nañ ko wool docteur bu nga xamante ni mën na koo soigné ñu xam lan moo ko nga gisandoo donc ñu ngi nii di replier di ñibbi li ñu dégg mooy donc vous voyez les éléments de la gendarmerie donc ils ont interdit le cortège du président Ousmane Sonko de vaquer tranquillement à leur nemmeeku tour on devait passer sur Taïba mais malheureusement egguñu ci destination bi parce que gendarmerie ñoom ñoo ñu bloqué avec des échanges de tirs lacrymogènes comme d'habitude comme d'habitude donc gazé nañu ay lacrymogènes tere nañu ñu egg ci bërëbu maître mais quand même dem nañ ci barabu Serigne Touba bu fi nekk siyaar ko Serigne Ousmane Sonko ñaan ñu ñaanal ko aussi donc comme ni nga ko gisee sànq ci live bi donc situation bi noonu la demee maintenant nag ñu ngi replier wu di ñibbi vous voyez la gendarmerie qui est en train de discuter avec l'avocat donc mu ngi noonu maintenant on a plus le droit de faire notre nemmeeku tour tranquillement sans pour autant que la gendarmerie vienne disperser la foule parce que loolu la ñuy bañ en fait ñuy acclamer le nom du président Ousmane Sonko je pense que loolu la ñuy bañ à chaque fois bu amee rek dañuy bëgg di disperser la foule maintenant ceux qui ne savent pas ce qu'ils sont en train de faire la communication de ce nemmeeku tour voilà c'est bon voilà c'est ça là on est en train de replier aca waxal dina jàll jaajëf dégg nga nee na carte d'identité moom dakaa denc bëggul sax mu xoosu dafa yàkkamti le 25 février 2024 mu dugg ci biir mbañ gàcce yi jël li nga xamante ni tey moom mooy xobu président Ousmane Sonko votel ko moom nee na loolu la yàkkamti nee na sama carte d'identité dama kaa denc bëgguma sax mu xoosu actuellement yéen a ngi waa Taïba Ndiaye ñi ngi dale ñoom ñëpp ay doomu aadama la ñoom ñëpp dañ leen a dàq ñu jur koy taxaw parce que instant yi nii buñ génnee ci tali bi taxaw rek gendarme yi dañ ñuy gazé looloo tax ñoom tamit ñu dugg li nga xamante mel ni lii ndax daa ngeen ko gis ci village yi mel ni Dakar rek la ko doon gis mais fii si Taïba Ndiaye li ñu gis moom Taïba yëpp ñoo waaw ndax am nañ ko fi nga mooy si grand mosquée daan war ko fi nga mooy barab Serigne Touba ko yaakaar naa armée Sénégal war nañoo xoolaat ñu def bu baax a baax ndax lii baaxul ci démocratie ndax Macky Sall en 2011 fii la ñëw di xool ko ñëpp génn population man boobu gënoon naa nekk xale Serigne Mansour Sy Djamil moo ko teeru fii ñu ko ñaanal mu ñëw ba ci grand mosquée bi ñaan soxlaam ñu ko di nga falu di nga nekk président kon tey bu ñu demaatee ba 2023 Ousmane Sonko ñëw a Taïba Ndiaye da ko war a bàyyi mu dem xool ñi nga xamante ñoom la war a xool Ousmane Sonko deful lu ñaaw waxul lu ñaaw day woowul kenn man mii léegi laay joog a jot information bi ni Sonko dina ñëw ndax waxoon nañu Sonko du ñëw kon yaakaar naa kon Taïba Ndiaye kenn xamul ni Sonko dina ñëw information boo xam 16 heures nga ko xam ni day ñëw kon kooku kenn waxu ko mais nag mbooloo mi kenn mënu leen a téye ñoo bëgg Ousmane Sonko te yàlla tax nanu bàyyi Ousmane Sonko Sénégal du ñetti fan Sénégal du ñeenti fan
Abdoulaye Wade moo bàyyi Macky Sall ba mu nekk président kon nag na ko bàyyi mu bokk su bokkee rek lépp dina leer jërë ngeen jëf. mais ñemewuñu woon génn sax fi nga xamante ni tey moom mooy ci kaw tali bi. donc comme ni nga ko gisandoo. xaaral ñu dem jege oto président Ousmane Sonko. Voilà, comme vous le voyez, les gens sont en train d'acclamer le nom du président Ousmane Sonko. Voilà la voiture du président Ousmane Sonko. Donc, nous l'avons les sympathisants. Vous voyez? Donc, quel monde retenir? Les gens scandent le nom du président Ousmane Sonko. Là, nous sommes de retourner. Nous sommes je pense. Parce que l'État de Taïba a un compromis par rapport aux gendarmes. C'est ce que nous replier. Il faut donner beaucoup de cœur, beaucoup de cœur. gendarme yaay na la taxaw. parce que teeruwuñ ko waaye. gendarme yaay nii suñu ginnaaw taxaw. waaw. donc Ablaye foo jëm foo yegg ah. moo ëpp doole. ah ok moom fa la waroon a dem. ndax barab boo xam ne bii Serigne Touba fanaan na fa ñetti fan. ñetti fan la fa Serigne Touba fanaan ñetti guddi. nit bu ma demee ba ma téeméer at dinaa ñëw feeñ te lu leer nañ lay doon ba ma dee téeméer at ñu dem ba Serigne Touba waxoon mu mel ni tey la ba tax suñu président du Sénégal ñëw ba fi nga xamante ni mooy si barab Serigne Touba bi maître Abdoulaye nag di avocat bu mag avocat xeex loolu ba ki nga xamante ni ñoo Sonko dem na sa barab ba ñaan si soxlaam mu mel ni 2011 daloon na Macky Sall mu ñëw fi nga xam ne mooy tamit yaay jamono fi nga xam ne mooy grand mosquée waaye tey nag ñu Sonko ñu dañ ko sànni ay lacrymogène dugal ko ci grand mosquée kenn xamul ay ñaata oto gendarme lañ ko indi actuellement Sénégal kon mbokk yi mu ngi suñu ginnaaw mi ngi noonu ñoo ngi fi nga xamante ni moom moo di Taïba toll fi nga xamante ni moom moo di jumaa ji grande mosquée bee nekk nii di leen fàttali nii gazé nañ ñi nga xamante ni moom mooy convoi bi gazé waat ñi ngi ci biir dëkk bi di gazé ak di jàmmarloo ak xale yi pour ñu dégager yoon bi loolu nag gendarmerie moom moo ko def dernière kii bi ngeen gis épisode bi ngeen gis bi moom moo am fi nga xamante ni moom moo di barabu Serigne Touba ndax ñëw na foofu nekk fa ñetti fan di wéet ak sunu boroom président Ousmane Sonko jaaroon foofu pour sàkku ñaan waaye ziar itam bërëb bi ci jamono yooyu noonu la ñu gazé waat kon yéen a koy gis convoi baa ngi noonu arrêté waat na parce que seen éléments yi ils veulent coûte que coûte ñun jamono yi nii loolu sax dañ ko fiy tere waaye yàlla baax na président Ousmane Sonko mi ngi nii ci convoi bi ñu war a regagner li nga xamante ni moom moo di suñu destination waaye di leen fàttali ne fi ñu waroon a tenir la réunion muy bërëb bu privé muy kër gi nga xamante ni maître mooy këram foofu la ñu waroon def jotaay bi comme nemmeeku tuur yëpp fi ñu koy defee ci ay biir kër lañ koy defee foofu dañ ñoo tere agsi foofu yéen a ngi gis askan baa ngi noonu xale yaa ngi noonu Sonko gi jolli waaye xam naa itam
léegi lacrymogène yi ñëw ndax daanaka gars yi lii la ñuy bañ waaye ñu ngi progressé tere nañ ñu dugg fi ñu bëggoon a dem fi nga xamante ni moom moo di Taïba fi ñu fa waroon a dem tere nañ ñu fa dugg loolu mooy l'information du jour mooy à Taïba la liberté d'expression bien la liberté de réunion bi nga xamante ni moom moo war a am ci ñi nga xamante ni moo di tous les citoyens sénégalais nga xamante ne président de la république du moom moo ko fi teg waaye constitution moom moo ko fi teg moom moo di la liberté de réunion est garantie par la constitution sénégalaise tey tere nañ ko ki nga xamante ni moom moo di président Ousmane Sonko ndax fi mu waroon a dem dañ koo tere aksi fi mu waroon a dem te pourtant ci bërëb bu privé la ci këru jaamur la mu waroon fa ñëw ñu gazé convoi bi ba fi ñu waroon dugg ñu ngi nii fi ñuy génnaat dëkk bi ndax ñoom dañ ñoo pousse pour ñu génn dëkk bi fi ñuy génnee dëkk bi foofu la xale yi génnaat encore fëlaat parce que ñoom moom seen dëkk xam nañ fi ñuy génnee ñoo génnaat di yuuxu président yéen a ngi koy seen noonu nit ñaa ngi noonu génn lii la yàlla dogal waaw xale yaa ngi noonu génnaat nañ askan baa ngi nii nit ñaa ngi nii seen kaw terrasse yi yéen a ngi koy xool donte lacrymogène yi tàkk na ñoo ngi seen kaw terrasse yi nekk seen biir kër yi di yuuxu Sonko lii la yàlla def xaye xam naa ne comme xale yaa ngi nii génnaat nañ waaye yéen a ngi seen noonu girafoire yi mi ngi noonu ci ginnaaw xam naa léegi rek yàggatul léegi lacrymogène yi tàkkaat waaw yéen a ngi xool xale yi ni ñuy fëllee di génn di topp convoi bi waaw xale yaa ngi nii gis nga auto gendarmerie mi ngi ne fël na ci angle bi yéen a ngi koy seen fël na ne ci angle bi mi ngi noonu fël na noonu ci angle bi xaaral ñu defaru ndax xam naa ni léegi ñu tiire teewul ma defaru gars yi wax leen oto yi ñu ko gendarmerie bu ñu jiitu dañ ñoo bëgg a jiitu gazé bu ñu jiitoo gazé dañoo bëgg a jiitu gazé nga xamante ni mooy mi ngi noonu oto gendarme yaa ngi noonu di jéem a doubler booy yi waaye bis bu ñu leen doubler rek ñu dóor lacrymogène yi moom la ñuy xaar xam ngeen di lii doonatul jàmm lacrymogène yi la ñuy xaar waaw ñi ngi noonu dinañ tiire seen oto baa ngi noonu oto gendarmerie baa ngi noonu xale yi may nañ ko mu jàll waaw xale yi may nañ ko mu jàll xam naa yàggatul léegi ñu tiire bu ñu àggee fee daal di tiire mi ngi noonu tiire nañ oto bu romb bi moo sànni ay lacrymogène directement ci convoi bi oto bi romb bi moo sànni directement convoi mi ngi noonu gazé waat nañ mi ngi noonu yéenay xool saxaar saa ngi noonu et pourtant jamono yi convoi bi day génn Taïba dañoo bëgg a génn dem ñibbi. na ni convoi bi day génn waaye la commencé ni moom metti na trop moo xamante ni daal musul am mi ngi noonu yéen a ngi koy seen noonu dóor nañ ay lacrymogène ba ci biir foule bi encore ñu war a te pourtant convoi bi dafay génn mais dañ ñoo tiirewaat ay lacrymogène yéen a ngi seen noonu seen dispositif baa ngi noonu et pourtant convoi bi dafay génn dañuy génn nii waaye comme ni ngeen ko gisee rek sànniwaat nañ ay lacrymogène dooraat nañ ay lacrymogène daanaka ñi ngi koy commencé tàmm waaye lii moo dul yoon parce que la liberté de réunion
yéen a ngi dégg lacrymogène yooyu yéen a ngi koy dégg ci son bi ñi ngi continuer di tirer ak xale yi. waaw. bàyyi ma génn. yéen ngi dégg ba léegi ñu ngi gaz parce que tey ñun suñu oto yi da leen a jiitu woon ñun fexe nañ ba jiitu li nga xamante ne tey moom mooy suñu cortège yéen ngi dégg gaz la lacrymogène yi ñu ngi leen du dóor fii ci Taïba Ndiaye. saa yeneen dégg gaz yi. waaw yéen ngi dégg tey mosu koo dund. ah affaire yi sap na sap sap. affaire da nga koy nooyi benn yoon mu jeex dootoo ko jot. voilà donc li nga xamante ni tey moom la ñuy dund ñoom mosuñu kaa dund ci seen àdduna. oui. mosuñu kaa dund ci seen man sama bët ni muy sottee ko nii baal. na ne oto président mi ngi noonu yéen a ko gis mi ngi nii oto président mi ngi nii yéen a ko gis waaye nag métti na lool li nga xamante ni mooy police bi li mu def daal musul am Taïba Ndiaye waaye nag lii moo lay wan ni Ousmane Sonko mooy président ndax koo wax nañ mu ni président Ousmane Sonko loolu nag maa ngi dugg de. le Serigne Abdou Assis Abdou Assis da baax dafa ko Abdoulaye Wade président nag ndax Abdou Diouf moo ko daa mere waaye nag li xew tey jii ñëpp naan président Ousmane Sonko yàlla na comme ni ngeen ko gisee ah gars yi donc comme d'habitude ñun ak lacrymogène yi léegi nous sommes devenus familiers voilà à chaque fois qu'on scande le nom du président Ousmane Sonko à côté il faut s'attendre à ce qu'on nous gaze des lacrymogènes et c'est comme ça on est maintenant habitué voilà maintenant ñu ngi ñibbi Taïba la ñu jógee gazé nañ ñoo gazé mais bon maintenant léegi on est habitué à ça ñuy génn Taïba di dem Tivaouane je pense wala Thiès Ousmane Sonko! Sonko kese! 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 mais aéroport ñëwagul de. gars yi ba tey bàyyiguñu yéen a ngi dégg grenade lacrymogène yi noonu parce que mbooloo mi la ñuy bañ ñu topp convoi bi en fait vraiment lii ay visite privée la ci ay kër la ñuy toog waxtaan président Ousmane Sonko saafonteeg ay sympathisants am di leen lancer ay messages yoo xamante ni pour ñu comprendre les gens de l'heure maintenant heure bu génnee di dem rek mbooloo mi cofeel bi mu am ci moom dañuy obligé topp convoi bi gendarmerie loolu lay bañ. moo tax bu ñu gisee ay groupe de personnes di scandale noonu du président Ousmane Sonko rek dañuy lancer gaz lacrymogène. daal di effectué li nga xamante ne moom moo di ziaram gis ngeen tamit li nga xamante ne moom moo di gendarme yi ñoom ñu ngi noonu seen oto baa ngi noonu ñu ngi jéem a dugg ci li nga xamante ne moom moo di convoi bi alors dugg na donc dugg na alors dugg nañ ci li nga xamante ne moom moo di dugg nañ ci alors ñu ngi noonu daala dem bàyyi du féete ginnaaw Abass dañuy tëj de daala dem daala donc gendarmerie ñu ngi noonu voilà ñoom xam naa probablement fii la ñuy yem ah. wàññil para pro ñëwagul de. saa na teggi tànkam tuuti ba ñu xaarale gars yi ñu koy jóge woon na teggi Sëfoor doo teggi sa tànk ñu xaaraale tuuti rek. yow moom xam na lu muy def day communiquer ak ñoom kay. est-ce que du waay. ñoom ñoo àndoon. waaw.
toogal. maa ko ndox toogal. fës toogal. maa la ko ndox. off na de boy. sa kam bi off na de. sa kam bi dëkk bi waa dëkk bi ba tey ñu ngi topp président Ousmane Sonko ndeysaan amuñu ci moom sago. ñu leen di gaz lacrymogène ñuy gën a ñëw ñuy gën a bëri. donc vous voyez ce qui se passe actuellement. donc président Ousmane Sonko génn dëkk bi Taïba mais ba tey yéen a ngi dégg jeunes yi noonu ñuy yuuxu mais à côté aussi yéen a ngi dégg les grenades lacrymogènes yoo xamante ne gendarmerie ñu ngi koy lancé. voilà maintenant on va devoir arrêter le live parce que convoi bi génn na maintenant ñu ngi ci yoon bi pour ñibbi Thiès wala Tivaouane je pense wala Thiès. voilà donc ñu ngi arrêté live bi donc ñu ngi leen di remercier yéen ñëpp voilà donc on arrête le live ba suba ak jàmm incha allah ñu continuer suñu nemmeeku tour voilà merci à tous.